alhamdulillahi rabbil alamin soobu naa ci géeju ngërëm war ci gaalu way di ko jax pexi mbeex ma gaw sama xol sa yaram wa lépp di lox soobu naa ci géeju ngërëm war ci gaalu way di ko jax pexi mbeex ma gaw sama xol sa yaram wa lépp di lox xecce bal ba jàppi sa daf nosurus wa lépp melax way fi way wi gétti ngoyaan gaw la yaan ma diine sabax bamba mooye yoo sama way ko war na kuy nga di wax sayxu bamba mooma yafal jox ma ay fetal yu nu sox def ma dann yit bu dumay def ma géeju way guddu nax sun bëggee ma buusu wurus sun jaxee ma bax baxi bax mat xuxu bi muqtadabin xaadali lu deefu la wax ak cofeela not sama xol sa xalaat yi lab na sarax maa ngi bàkk tey sama mbër suli ay ndamam di ko jox waa dawub na waaju ko moy loo fi bàkku sax samba yanne ngaana ngi nan te ki joori jox ko te fax bun ngi tooma wetti laman far ci waada day taxa dox Seexu Bamba moo kawe mbir ay mbiram ku mos danga wax xeeñtu leen ko waaju ko daj nga rëm te dootu torox yàlla ak yoneen la jawal jaamu ak di way di ko jox wa ma toog mag rafetal xàll wi la xaw di ca dox man ni ngang de neer ak i xur xina géej te jéggi na dex jéggi nit ña jàll di wey bàyyi àddina ñamu nax geesuwul alal ak i jur xamiwul mu keeki carax tana taamu tem mu tewe fi la jàppe yu ya warax sopp yónneenam ba xamul lu lewet xamul lu forox yàlla dal di ñot di xolam dimbalam la gaw ko mu fax dox ba dal ca peeyi aras peey ba pal ga lañ ko fa jox manto ak ndëppam la la sol yeeg ca ngangu nay ga di wax gaa yi peey ba ñépp wedam leer ya wër ko mbër ya di lox yàlla rek ci pal ya fa woon rang Bamba leer ya birax kenn xëccoowul ak mi le mbër gaa yi peey ba ñépp ne ax ndomba gaan ñu gaw ci waxam falfaleeg balam du na sax fal ga sax na ñee defi dak ñoo di suq ko ñaa di la wax may la wax di dak di la wax sey nga neel nga jël di ma jox kenn tëggaalewul mi le mbër wal xiyaas ña loor ci warax moo di gar ke wil du ko kar soy gu tàng nit du ko sex foofu seenu lew nu tos cebo dooti yow nanga tex géjëng yi di kaaya te doo sambaraaka kaaya kanax waaji soobu jàpp wurus am do xam xorom du ko rax gaynde yaa ngi dal fu mbërëm wàcci mbaar ya muuri si pax waaye moo di dex ku xamul rab ca nit dafay moy ndox dekka wam lewet na te dal waaye biir ba jax na te wex bul ko seet ca gaaya wi yoon ñey wa buur na xalli na ñox bul ko seet ca gaaya wi yoon ñey wa buur na xalli na ñox waji ndaama yab ci ligar lébu naa ko dul xami cax yow yëngal nga jéeri yëngal géej ga ñépp buur ñale fax ñe di sant ñaa di gërëm ñey du kat di ndaata talax may du kat di sant ne saa dugu daa ngi nii di dalax may du kat di sant ne saa dugu daa ngi nii di dalax pisu foori yaa ma solal njëndi yaa ngi yaa ko tabax napp yaa ngi booli ndawal say baraada gontu di bax yenn saa yi soxna yi njoñ ay ganaar nu tiim di wara sant naa bu wér ko waxul man ma sant boole ca wax yaay xadiimu yaanu yenul tiis ya ak balaa la ca wex sobaxoon balaa ya balaa yegg si ñépp seeyeen ndox kenn du yow ta doonu itam yaa di jant ñee di melax yaa di kerkeraanu ña jub jëm ci yàlla ñépp a ngi dox yoon ya yépp yaa ko taxañ mboot ya yépp yaa ko warax soo nga teete ñot di boyal ba di yeegi toñ nga bamax aw nitam la kenn xamul noo ko xam te moom du ko wax am na gaayu fenk ca kaw am ñu suux ba mel ne marax
am na gaayu tàkk jërët am yu giim ba tàbb ci pax am yafal yu génn di daw am fu wut di ruq yu sax am ñu siiwa siiw di alam am ca ndew yu ruuru di dox am ñu sedd guy yu tetal am ñu tàng jër di bax am ca ñuy lewet ba nemes am ca gaayu ñuy gën a weex am ñu noppi am ñu selaw am ca gaayu ñuy dëkke wax am na xutbu am na badal am ca yit lu dee fu la wax maa ngi giñ ci yàlla xasal waaju xam dëggal li ma wax Sayxu Bamba ay kuréelam day misaal li mu rabi ndox mbër mu nekk am na lu muy def ca mbir ya ak di ko wax am ñu gàddu seeni fetal nga bu seeni wal di ca sox am ñu gàddu xonti ngërëm am ñu ilax waaju setta sàmm ñu foof seeni xonto dal ko sarax Bamba yaay xalifatu yaa wutu Mustafa ña ko rax Bamba yaay xalifatu yaa wutu Mustafa ña ko rax wutu yàlla wutu yeneen wutu yidri jaal ya fi dox donnu jiili donnu junay doo ki saasale ki karax donnu muhidiina itam donnu basri yoo ki barax ak uwaysu sayxu xaram ak saxiix ma feeñe balax donnu góoru faas ñette ñi yaa di jant ñi samarax boole Hanbaleek Hanafeek Shaafi'i la Maalik wax yàlla moo ko fal ku mu fal ne ko wiw dameel du la wax waaji soo xamoon li ma xam mooy ci dëgg bàyyi la rax ala xam-xamul li ma xam mimpe ñey palamtu marax ba da tey palamtu tekat booba jant nee na fayax leeri Bamba jolli na tey gox yi yépp berax yéemu naa ci waaji gëmul musul naa ci xol bu funox soo yëgul yëgoo fa jujil wajarak xamul lu forox yàlla moo xereñ te di mbër sew na jëf te sew la mu wax génne nit ci nit te du nit yàlla ak bëggam du na sax yéeme naw defin ak i wax yàlla sos na sëb ci felax de ca kojju gëñ du ko toj loo ko togg du baax Bamba moo di kojju xasal lëf rëyul fi moom ba mu nax garle gar du lox te du daw jàpp ñibbi kenn du ko gax man ni ngëm nga neel ma mu gës bam yëmbee la gaynde ya fax tuskare a ñukku la bañ al ko faatu tabbi ci pax te nga laaj tubaab ya ñëwoon doon ko sànki fu mu ko jalax ak ko naaki reeki gabon paxta yàlla bam paratax ba nga laaj ko yëg ku yafal wañ ko yal ca moom fu mu sax ba nga laaj ñu loor ga fandar kanta seel ba mokkuru mbox ba nga laaj sëriñ si fi woon fuñ ko toll ak lu ñu wax waaju gantu woon ni teewul laqu lag wilaayatu sax yaa di rahmatun wa shifa mamulaan nga ñoo di ñu nox yaa di ni'matun nañu lay sant waaju bañ di purux Sayxu Bamba yow jërëjëf moo nu may te daawu mu ñax Sayxu Bamba yow jërëjëf ma ko wax ku bañ na nga tëx Sayxu Bamba yow jërëjëf ndoy wu ñor du wecci xutox Sayxu Bamba yow jërëjëf gër bu ñor du sën bu nu tax Sayxu Bamba yow jërëjëf fépp mën la wecci xitax Sayxu Bamba yow jërëjëf ceeb bu ñor du weccati cox sant naa la yow jërëjëf am yow du weccati dax sant naa la yow jërëjëf res du yax fa waaja ko seex sant naa la maa ngi béral faw canti xol ak i wax maa ngi julli nag ci yoneen sama laate gaaya ko rax dolli may ngërëm ak i may def ma gaalu way gunu jax bas faral taxaw lu dexak maka baas du fer te du nax bas faral taxaw lu dexak maka baas du fer te du nax alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi wala fal boobu sëriñ Ahmadou Bass moo ko def waaye ko maam Cheikh Ahmadul Xadim Mbakke képp ku ko diglu rek nga ñaanal sëriñ Ahmadou yàlla guddal fanam loolu tamay ko wér moo ko Abdul Xaadir Biso mii ko doon jàng ak yow moomu ko diglu yàlla nañ ci daje tawfeexi sëriñ Touba tey jii yemook 20 fan ak juróom ci weeru septembre atum 2017 alhamdulillahi